salaamaaleykum mbokk yéen xam di ginnaaw bu ñu leen nuyoo kenn ko ni sa tur ak sa sant amal mbégte contentement jàkkaarloo waat ak yéen ci différentes plateformes yi nga xam ne dañuy faral di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité tey ñu seet si koo xam ne nii qu'on le présente plus ñu ngi nekk ci TikTok bi Facebook bi ak li nga xam ne moo di YouTube bi ay vidéo am di ci viral mu nekk loo xam ne nii yàggul dara ñu gis ay vidéo am yoo xam ne nii ni mu doon waxee ak ni ñu ko daggee dugaloo ko c'est différent tey nag ñu seet si ko bëgg koo laaj parce que ñu ci bëri ñu ngi naan benn na ci diggante moom ak ki nga xam ne moo di Mbaye Kouthia gis nañ ñu amalante te dafa mel ni dara doxul seen diggante dafa mel ni kii di Mbaye dafa am lu mu xam ne dafa ko bëggoon li nga xam ne moo di ci liggéeyam waaye tu nga ne du teew ñuy nataal dañoo toog ak ki nga xam ne moo di Sasa Saliou nekk taalibe Serigne Saliou nekk jàmbaax nekk jigéen goo xam ne nii day yëngu ci wàllum jaay jënd ak li nga xam ne moo di ay jaay diw ay produits li nga xam ne lépp day jëm ci wàllum jigéen xam naa ni loolu tamit danañ ci ñëw mu nekk ci réew mi ñëpp xàmmee ko waaye vidéo boobu dafa nekk vidéo boo xam ne dafa viral ñëpp jot ci daal di ne est-ce que Sasa li mu wax nii tey moom moo ko wax wala fan la wax ji jëmee ba lan moo tax mu wax lu mel nii looloo tax ñu doxantu fas yéene waxtaan ak moom fan la wax ji jógee ak lan moo tax mu wax ko ndax nag wax doo ko dégg rek daal di koy juger directement da ngay laaj ci wax borom wax ji fan la ko jëlee ak naka la ko waxee nga doo koy xam fu wax ji jógee Sasa maa ngi lay nuyu di la kontaanee. maa ngi lay fay maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégal yëpp maa ngi nuyu sama yaay di nuyu ñëpp ñu may seetaan ñëpp ñu may béggee tamit maa ngi leen nuyu di nuyu waa diaspora bi maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp yéen tamit maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew fii olof nag dafa am lu mu wax nee nañ weddi du ragal setal sa der la parce que man damay jaay ci internet bi laa nekk di jaay ay produits nee naa la ñëpp xam nañ ma Sénégal xam nañ ma waaye diaspora bi tamit xam nañ kan mooy Sasa Saliou nee naa la ma nekk ci TikTok bi nag jamono yi di ko dëgg ak ay produits yu baax nee naa la nag bu doon naxee mbaay tamit mënul yàggee nii ay produits yu baax laa yor nee naa la képp ku ñëw ci man dama lay satisfaire ba ci Mbaye Kouthia moom ngeen wax sama diggante ak moom dama koy satisfaire parce que Mbaye boo leen xoolee ci internet bi di ngeen gis benn vidéo boo xamante ne ni actuellement nii moom mooy def buzz ci internet bi parce que Mbaye day ñëw ci man ma koy jaay ay produits yi nee naa ko Mbaye mu ne ma ni ko yokk bi dafa am fooy yam Mbaye ni du fa yam 3 pots yi moom mooy traitement bi boo jëlee ñetti pot doy na sëkk Mbaye ni moom du yem ci ñetti pot yi léegi bi Mbaye nee du yem ci ñetti pot yi di diw rek affaire bi di neex affaire bi di yokk Mbaye yor anaconda boo xamante ni nee na da koy takk léegi bi ma toogee sama direct am naa droit wax ko ndax maa ko jaay ay moroomam mais bi ma ko jaayee ma toog sama direct ni leen Mbaye Kouthia ñu ni ma man leen li mu yor da koy takk fi mu toll nii maa koy jaay nee naa ko Mbaye 3 pots yi moom mooy traitement bi Mbaye nee na du yem ci 3 pots yi Mbaye fi mu toll nii mi ngi ci 4e pot léegi xale yu jigéen ñi di dem kër Mbaye di fanaan di rang kër Mbaye di fa fanaan man maa ko gis boo leen gisee Mbaye fii benn xale bu jigéen fii la ko dóor barre de fer parce que Mbaye da koo fatoon bi mu ko nee génnal xale bu jigéen bi du génn am na benn tiktoker bu ko dugal sax am na benn tiktoker bu ci yam ba vidéo ko dugal ko histoire boobu njaayloo moo dugal vidéo bi Mbaye nee xale bu jigéen bi doo génn da ngay génn xale bu jigéen bi ni ko du ma génn parce que Mbaye li mu yor bu la fatee doo génn léegi man comme damay jaay samay produits te man maa ko defal loolu ma génn toog si sama direct wax leen Mbaye li mu yor fi mu toll nii da koy takk ba pare Mbaye day wëral di maralaate day mar 200 000 lay fayeeku léegi ñu dagg ko moom Mbaye Kouthia léegi ñu dagg ko yóbbu affaire yi xam nga rek TikTok bi dañuy dagg lu leen neex gars yi di ko interpréter nu leen neex te man sama liggéey laa nekk man ku ma xam internet nga ma xamee man du ma taxawaalu defuma lu bon waxuma lu bon damay liggéey sama liggéey te sama liggéey bii ci laay suturlu kon duma ko fowee duma ko caaxaane lépp lu ma wax nag damay wax pour jaay sama ay produits li may wax nag pour jaay produit ak Sasa wuute na li may wax pour sama ay produits la mais nekkul ni man li may wax loolu laa mel wala loolu laay dund gis naa nag ku nekk di ma taf mais je m'en fous ci li ñuy wax waaw gis naa ku nekk di ma taf ku nekk di wax mais lijjantiwuma li ñuy wax gis nga tey laa gën a mën a jaay sama ay produits tey laa gën a mën a wax ay bal waaw bal yi dama koy wax waaw tey laa gën a mën a wax ay bal mais bali tamit est-ce que tamit doo am foo yemale bali parce que wax nag mais lu ma neex laay wax mais man lu ma neex laay wax parce que man waxuma loo xamante ni waruma ko wax waxuma kenn kaay bon ndax man bonuma
man mënumaa bon taalibe Sëriñ Saaliw laa mënumaa bon te ñuy wax ni Sasa dafa def nii dafa def naa kenn mënul génnee preuve man kenn gisuma ci boîte de nuit kenn gisuma ci baar kenn gisuma may taxawaalu fenn man ku ma gis sama kër nga ma fekk barki Sëriñ Saaliw Mbàkke man ku ma gis sama kër nga ma fekk bu dul internet duñ ma xam internet moo tax mu xam ma te internet dama fay liggéey pourquoi du ma fa liggéey samay moroom di fa liggéey ba pare pourquoi may bañ ku may taf di wax si man négatif dama gën ñi ñuy taf di leen wax naga sudul noonu gënuma leen te loolu noonu defuma dara taf yi ñu may taf di wax naka sudul noonu defuma dara tey laa gën a mën a liggéey bi ngeen ñëwee da ngeen maa fekk may live tey laa gën a mën a live tey laa gën a mën a wax gros mot parce que damay jaay produit yoo xamante ni nii mi ngi lëmbaaja dëkk bi waaye diaspora bi xam nañ kan mooy Sasa Saliou fii ci Sénégal xam nañ kan mooy Sasa Saliou produit yi am na Touba am na Dakar am na Pikine am na Yoff fii bu doon dañuy jaay loo xamante ni nii baaxul kon mënul yàggee nii produit yi bi ñu ko dalee jaay léegi mu def 4 mois te nit ñaa ngi koy jënd ba tey lañ ko gën a mën a jënd kon jaayuñu luy loo xam ne day lor nit koo leen dégg nag ma ni maa ko jaay man awma benn intérêt may naan Mbaye Kouthia maa ko jaay Mbaye Kouthia maa tax xale yi di ko ran te jaayu ma ko Mbaye su génnee wax digganteem ak yàlla xam na ni maa ko jaay te waxoon naa ko na yem ci ñetti pot yi Mbaye ni day dépassé ñetti pot yi te man ku ma jaay dama la naan 3 pot yi moom mooy traitement bi am na ñoo xam ne duñu jël sax duñu yem sax si kii bi suñ jeexal 3 pots yi Mbaye nag dafa dépassé 3 pots yi moo tax xale jigéen ñi ñoo ngi ko topp comme ay weñ jeeg ji ak jànq ji ñëpp ay topp Mbaye fii lañ ko dóor barre de fer te sama produit yi moo ko yóbbe parce que Mbaye rafetul amul xaalis kon xale jigéen ñi buñ koy topp am na lu tax ñu koy topp bu pare Mbaye man ay jeeg ay turi jeeg la may wax ñoo xamante ni ay kilifa lañ ñu xam nga ni koy jox Mbaye ay 200 000 kooku yor na xaalis ay 200 000 nga koy may Mbaye kooku yor na xaalis Mbaye ay kilifa ñoo koy topp mais la mooy sa problème ak Mbaye ba nga xam ne tey mu ngi xëy di ñëw sa kër naan la Matar sëñ Matar waaw dañu damay Matar mi ngi lay woo jëloo waaw ndax dañ la bëgg plainte ndax sa wax ji nga xam ne yaa ngi koy wax ci TikTok bi waaw Mbaye dañu daf maa porter plainte ci li mu wax daf maa porter plainte nee na dafa ñëw sama kër pour indil ma plainte bi loolu la ma wax taxaw sama balcon ni ma dama laa indil plainte après nee na moom Matar Gueye lay woo si li mu wax si téléphone am maam Matar lay woo ma ni ko woowal maam Matar ma ni ko man ragaluma maam Matar Gueye ragaluma kenn parce que man sama liggéey laa nekk di def damay jaay samay produit woowal maam Matar mu ne ma waaw waa Jamra ñu ngi lay woo boobu ba tey jëloo ma leen di xamal nag yéen sénégalais yi Jamra woowu ma tey Jamra woowu ma suba parce que loolu tamit il faut ma leeral ko man Jamra woowu ma man awma ku may tiit ci sama àdduna man awma lu may ragal ci sama àdduna barki Sëriñ Saaliw Mbàkke yàlla suñ boroom rek laa ragal xam nga ba nit moo am sens si man ma rus la mais su ma la rusul man awma lu ma ragal ci kaw suuf su ma Jamra woowoon barki Sëriñ Saaliw damay wuyu wax correctement ndax man ci dëkk bi laa judd fi laa juddoo fi laa yaroo fii laa màgge te nee naa leen fii laay jaayee kenn du ma fi teree liggéey su ma Jamra woowoon dama koy wuyu wax ak moom mais Jamra woowu ma tey Jamra woowu ma suba loolu nag ay waxu sénégalais yi la yaa ma gën a xam nit ñi seeni wax mais naka la def sa vidéo bi ñu dagg ko dugal ko TikTok ñëpp di ko ñaawlu naan Sasa wax ji mu wax dafa rëy mais Sasa wax ji mu wax dafa rëy ma leen di wax ni leen TikTok bi man lañ mujjee taf mais TikTok bi ñëpp la ñuy taf fii kan lañ fi taful ñëpp la ñuy taf ñëpp la ñuy waxal lu ñaaw comme man maa opté ni dama siiw man maa génn ci TikTok bi man maa nekk ci YouTube bi mais mënuma bañ ku ma taf mais luñ ma wax baax na l'essentiel que li ñuy wax kenn du ko gis ci man képp ku yor vidéo Sasa bu muy defee lu bon wala nga mus a gis dox guddi ba gis Sasa na ko génne amul man 22h damay fekk ma tëdd bu ma laayiful man ku mus a dox guddi ba gis ma ci restaurant wala nga gis ma ci soirée na ko génne amul man doxuma wëndeeluwuma taxawaaluma ku xam sama bopp laa damaa toog fi ma war a toog ndax damaa xam ne damaa bëri noonu moo tax dama régler sama bopp damay sóoraale loo xamante ni nii ñëwagul lu bëree bëri dama koy sédd man lépp lu may def dama koy calculer man damay calculer de trop man noonu laa mel parce que xam naa sama bopp xam naa ki ma doon man réew mi ku ma fi gënul gënoo ma waaw réew mi
ku ma fi gënoo ma man Aidara laa sant. waaw Aidara laa sant am na loo xamante ni du ma ko def mais lépp luñ ma taf si wàllum liggéey xas buñ ma xas si wàllum liggéey baax na sama wàllu liggéey lu ma ci waay waxal baax na maanaam sama liggéey bii dama koy def ba heure bu ma neexee nee naa leen ba may yor kaan gi damay jaay nay dëgër danga may woo téléphone ma ni la boroom yaa ngi jokkoog boroom guddal rëyal dijjal waaw assistante yi moom buñ décroché duñ wax loolu mais boo joteeg sa saa rek da ngay xam ne sa saa nga jot parce que man dama firi réew mi dafa bëri stress man dama firi damay bëgg samay client dañuy firi sama live damay bëgg ñi may seetaan firi ñu kaf ree ambiance man no stress laay dund parce que nag dama am traumatisme boo xam ne daf ma topp depuis xale kon du ma nangu di stressé wu déedéet du ma ko nangu loolu du ma ko nangu man dama firi noonu laa mel dama firi damay kaf damay ree sama live noonu la boo ma woowee dama la naan daw ma ci dara dama la naan yaa ngi jokkoog boroom guddal rëyal dijjal man maay guddal anaconda yi di rëyal anaconda yi di ko dijjal maa leen naan da ngay ngëb ngëbaat mu des ca kaw si di génn mu ñuul kuku man mii maa koy xaw ma lu ma ciy daw mais loolu